tey dañ ñëwoon ci daje conférence de presse bii tey jii nii bi nga xam ne waa coalition Sonko 2024 ñoo ko woote woon pour surtout tamit événement bi gën a marquant tey jii mooy le 30. mais ñu xam ne tey jii nii ñu ngi waaj a dem ci élection. déposé nañ suñu candidature conseil constitutionnel mu doon loo xam ne lu officiel la. donc amatul dara loo xam ne tey jii tënk nañu ba ñu mën ko def ndax candidat lañu. te gëm naa ne conseil constitutionnel dina valider candidature président Ousmane Sonko te foofu la coow li di doogay démarrer. mais jamono ji le 30 incha allahu rabbi waa coalition Sonko 2024 ñu ngi woo sympathisants yëpp di woo militants yëpp tey jii ni ñu daje terrain ACAPES à 15h pour la cérémonie d'investiture. confiance bi dina bari parce que lu tax mbirum président Ousmane Sonko moo demee noonu ay mbiram du laal suuf mukk jëm kaw rek la jëm ndax tey jii boo seetloo tey jii nii bañ koy jugé ci affaire Mame Mbaye Niang ba ñu ñëw di jugé affaire Adji Sarr bi tey jii ñu ñëw tey jii tegalaat ko beneen dossier ne benn dossier lañ ko jàppee te du dossier Adji Sarr bi lañ ko jàppee benn koo xam ne neen jàng na justice koo xam ne kenn xamul ndax justice lay wax kenn xamul droit lay wax kenn xamul lan lay wax di jaxase ndax di wax kenn xamul mais tey jii bu ñëwee tey jii nii ba contumace boobu ñu yaakaaroon tey jii taxoon tey jii nii ñu dindi ko ci liste électorale yi ñu dem ba tey jii contumace boobu ñaari juge daaneel ko ñu dem ci Ziguinchor ñu dóor ko 1-0 ñu indiwaat ko Cour suprême guddal jëlli indiwaat ko Dakar ñu dóoraat leen 2-0 yooyu nag métti leen xeetu métti goo xam ne tey jii moo tax tey jii nii conseil constitutionnel ñu am fit yóbbu suñu dossier décision judiciaire dugal donc confiance bi mënut a ñàkk ndax président Ousmane Sonko moo toll noonu tey jii nii confiance mënut a ñàkk ndax tey jii nii kuy ànd ak président Ousmane Sonko di nga am fit doo ragal di nga ànd ak détermination ndax loolu rek la ñu sant détermination boobu noonu tey jii nag ñu àndal tey jii nii moo waral confiance googu noonu tey jii mais nan ngay ànd ak koo xam ne xam nga ne tey jii nii yàlla moo ànd ak moom ndax président Ousmane Sonko boo koy xool da ngay gis mbiru yàlla ci moom ndax lépp lu mu laal day sotti da ngay xool tey jii mbirum contumace bi yaakaaroon ne tey jii nii loolu rek lañ jàppoon foofu lañ naroon jaar pour am leen ñoom li ñu bëgg te xamuñ ne contumace boobu noonu nag moo leen naroon rey ndax contumace boobu tey jii ñii sukkandikoon pour lii bañ ko jàppee la daanu loolu kay amatul wax ju bëri donc tey jii li ñuy def nii dilatoire la naan ay ñu bàyyi ba tey jii tey la nga xam ne tey jii nii moo nekkoon dernier délai bi le 26 ñuy dugal benn seen recours cour suprême pour yaakaar ne mën nañ guddalaat jël te cour suprême boobu mën gëm naa ne bu ñu fa demaatee dañ fay am ndam ndax professeur Ngouda Mboup di wax partout où le droit sera dit Ousmane Sonko aura gain de cause